Assalamualaikum yeen mbokk internet yi nga xamanteni yeen baxaw di siw sen chaîne la une sn tay nak ñu dik ak yeen ci xibaar bu yes ñal le journaliste Pape Sané mom ginnaw bu mu ado rek ci waccu liggéey sergent Philibert Sambou par noyade mom nak muy xamne rek ni ñi doon wax ni autopsi bi mënul nek da leen di xamal ni rek loolu amul te ay farce la manam ay naxi kessa la ndax mom Pape Sané xam leen ni dara gënta yombu def li nga xamanteni modi autopsi ci ko xamanteni dafa wacc liggéey par noyade manam ko xamanteni dañ ne dafa lab mom nak muy xamle rek ni loolu niñ koy xamé moy dañuy xor rek li nga xamanteni moy système respiratoire nit ki buñu xolé ni ndox mi da ci dugg ba dal koy inondé loolu lay xamle rek ni mom loolu moko faté bu ko défé rek buñu défé yenen examen yo xamanteni da fay findel lolé dinañu mëna corroborer li nga xamanteni moy thèse noyade bi Pape Sané xamle ni kon ñi wax ni Philibert Sambou kenn mënu ko défal autopsie ay naxi kessa la ay tiaxam donc la ndax ba tay mënu ñu ko défal li nga xamanteni modi autopsie bi malgré dañuy wax ni corps dafa nek en état de décomposition avancé lénen li ñi addu rek mi ngi ñël journaliste Pape Alenia mom nak depuis la prison mu daldi addu ci ñaari soldat yi nga xamanteni dañu dañu disparaître bañu retrouver ki nga xamanteni moy Philibert Sambou mom nak dal nañu confirmer li nga xamanteni modi décès mom Pape Alé nak mu ñëwaat ci mbir mi ndax gannaaw bi nga xamanteni ben parti ci presse bi wax na ni mom Pape Alé ci ñom li jëlé li nga xamanteni modi rapport yi mom pam xamlé ni loolu amul mom musul xamanté ak ñi nga xamanteni moy ñaari soldat yoy kon jëli wu rapport bi ci ñom ñaar waye leneen dim ci tag rek mom Pape Alé ni bimu démé fofé ci bureau doyen des juges ben question rek lañ ko poser ci lu jëm ci rapport bi la ci dess yépp ci ay source ma ak yi ni mel lañ ko doon laaj mu melni rek gaay du won rapport bi mo la intéressé won waye leneen lañ bëggoon xam waye mom Pape Alé néna lén dal mo dalal xélé moy le fait que ñom gendarmerie dañ nañu reconnaître ni rapport bobu lu am la et que kon ben complot d'état la bo xamanteni 14 personnes dañ dañ ci ñak seen bakkelte bobu ba légui amagul ben coupable bo xamantene traduit nañu devant la justice leneen lu yes ci xibaar yi rek mi ngi ñëel le capitaine Sidina Omar Touré mom nak mu demone fofé ci prison ba séti xaritam bobu di Ousmane Diagne nek ki nga xamantene mo fi jité woon la mafia katch katch mom nak capitaine Sidina Omar Touré dem na terbeus neena tay ci aljuma ji ngir séti ki nga xamantene modi xaritam bobé waye neena rek mi ngi ko fekk mu nek ben nit ko xamantene ku serein la ko xamantene japp bi affecté wu ko ben yoon waye yeral dafa nek ci li nga xamanteni modi passion te modi la lecture neena say bu xeye ci lay nek waye neena Ousmane Diagne nak mi ngi nuyu ñepp ñi nga xamanteni ño ay sopem ak ñi nga xamanteni ño ko bëgg te bokk ak mom combat bi